sama nijaay ñi ngi fas yéene yëkkati kaddu ci bés bu tedd bi ci weer wu tedd wi muy kaddu ziar ak nuyoo yu tedd di ko teg ci loxo kilifa yi fi daje yépp di ci jiital ki nga xam ne moo waral bés bi muy suñu rakk di suñu sëriñ di Alaaji Soose Njaay di ko ñaanal yàlla na yàlla def ko muy mag yàlla dëgëral taxawaayam yàlla surtout aw fan waajur yu baax ya di ñaanal yàlla sa waajur bi nga xam ne moo fi jógee te waral bés bi yàlla muy aji yërmande yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla yóbbu ci aljanna ya gën a kowe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke sa maam Alaaji Soose Njaay di wax ne mbégte la bu rëy ci ñun ndaxte am na loo fi junj sànq muy diggante ñun ak góor gu baax ga Soose Njaay digganteem ak suñuy waajur du ñu lot di ko wax ndaxte loolu la yàlla dogal mooy li nga wax sànq ba may nekk xale bu ndaw xam naa maa ngi def booru ay C1 C2 dama ànd ak sama maam Aram Fall moo ma yar moom fa daan yóbbu fajar la ñuy jógee Linguère lekk naa laa xam ba tey moo ma njëkk a joxoñ waa sëñ bi loolu góor gi doon def man xanaa yoreetu leen ko man daal ci setala la ko def ma nga doxoo ba tawar fa kàlla bam ca paree daal ca kàddu gu neex ga nga xam ne sa waajuru góor Alaaji Naar suñu najaay moo ko ca donnu mu ne ko Aram xale bii toog de xaw ma danañ fekkee wala duñ fekkee dana àgg de xaw ma danañ fekkee xaw ma duñ fekkee te booba ndaw la moo ma ko njëkk a wax ak yeneen yoo xam ni sax mënuma koy nettali moo tax kóllëre dugg mbokk dugg ba Soose mi di suñu rakk di suñu sëriñ fu mu wootee lu mu xat-xat Alaaji Aliou Dia wax na ko sànq danañ ci ñëwaat lu ñu jàppoon danañ ko bay ñëw teew ndaxte du moom góor gi la da nga wax léegi ci sa cofeel ci sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla yokk leeram xam nga yàlla dafa dogal man 1994 ca événement yu garaaw yi ñu jàpp ma dugal ma kaso ma bokk ak néeg caatam sëriñ Pape Malick Sy tëj na ñu lu mat juróomi weer ñoo yeewandoo ñoo bokk lépp mu jàngal ma ci sëñ Babacar Sy yu doy waar waane li ma ci gën a doy waar moom laa lay wax yow mi ñu tuddee góor gi Soose bi góor gi génn àdduna góor gi Soose Njaay ca mois de mai mag ñu fekk ca kaso ba caatum sëriñ Babacar Sy di Pape Malick Sy moon ma këpp na ma sëriñ Habib ma ne ko naam mu ne ma jógal mbir xew na ma ne ko lu xew mu ne ma góor gi Soose ne génn na àdduna daldi lal ñaan mu ne ma danañ fi génn de waane mu ne ma gis nga sa turandoo sëriñ Habib ci événement Gambie ku koy Samba Sagna ak Daouda Jawara dafa am lu mu ca waxoon mu ne ma Habib Thiam boobu moo nekkoon premier ministre di turandoo sa turandoo ñëw ci sëriñ Cheikh Tidiane Sy
ne ko waaw gi nga sama turandoo wax na ci affaire Gambie ne Daouda Jawara na dem ku koy somb sa ñaa moo fa nekk et cetera ba mi ngi ni armée sénégalaise ñëwaat nañ tegaat nañ fi Daouda Jawara mu ne mu wax ba pare Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal ne ko Habib te nga cee tey mu ne ko lu tax mu ne ko waxu doomu borom leer la mën na koo wax tey yàlla xaar ba mu am fukki at mu soog koy dogal fukki fan lañ ca teg ñu ne Daouda Jawara daanu li Serigne Alioune Dia wax ci Jolof Pape Malick Sy ne ma sëñ Babacar Sy de bu daa yónnee Jolof danaan doom bu ngeen demee da ngeen xam ne ñooñu xamuñu sëriñ mbokk lañu xam nawle lañu xam ma ñëw 2009 Jolof tàng lool ma jógee Makka dem ziyaara ji suñu baay ju baax ci sëriñ Mansour Sy yàlla ñu ko yàlla fayal yokk leeram mu ne ma sëriñ Abi foo jëm ma ne ko Jolof mu dugg ca néeg ba mbubb ma soloon lépp mu sumbi ko ñëw solol ma lii nga xam ne moom la alpalaaji Pape Malick wax ca prison ba mu dëggal ma ko ne ma sëñ Babacar bu daal yónnee Jolof danaan doom bu ngeen demee ñii xamuñu sëriñ mbokk lañu xam solol lii ngir boo demee nga mucc ca nu mu mën a demee yaay gañe te loolu yàlla dogal kon mag ñi dañoo baaxoon waaye nag léegi ma xaw cee xas sama mbokk Jolof yi ma ne leen loolu moo leen sànq parce que yàlla li mu def ci doomu aadama da nga koy nangu moo tax sëriñ ab Jolof Alaaji ki Alioune xam na ci dara moo gën a sonn ci sëriñ yi addiya du ko gis te ko xewle laaj la ngir mbokk ki mais loolu la yàlla dogal parce que nit du ëpp mbokkam yow nag soose ndaw nga yaa ngi tostan yàlla nga naawtal Sénégal naw nañ la ñu ngi lay déglu ñu ngi lay may xel ñu ngi lay may bët parce que li nga nekk xale foo waxee wax nga lu am njëriñ foo waxee wax nga lu jàngal nit ñi damay wax ne réew mi lu tax mu doy waar fi mu nekk l'honorable ñaari nit lañ fiy déglu li ci ëpp solo mooy ñaan nitu diine sëriñ si ñaareel bi ñuy déglu mooy waxu dof yi xam nga jamono ñuy weesu daaw ma déglu Pawlish xam nga Pawlish Mbaye moo gën a yeewu ci réew mi ma daaw ma ko déglu bu ma kiyee rek ma falang mu dem quoi ma ne ñi seen waxu caaxaan yi ndeysaan ma bës sama téléphone rek gis mu nekk ak Thione Seck Thione doon sama xarit sama wóolare di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaaru ko aljanna comme dama am cofeel ci Thione ma ne xaaral ma déglu kii li muy wax Pawlish Thione da ko waaw Pawlish yow noo def ba nit ñëpp topp la nga am tur mu ne ko waxi dof mu ne ko mu ne ko réew mi dañoo bëgg ku leen wax waxi dof ma leen wax waxi dof ñëpp topp ma mu ne ko Thione maa ngi yow bu ñu génnoon fii léegi kenn du la woo man la ñuy woo parce que may wax waxi dof mais loolu lu am solo la parce que buñ déglootul lu may sëriñ si ak ñiy wax waxi dof ma gis nag jigéen ñi fi jógee léegi yàlla barkeel leen parce que damaa yàgg taxaw Alioune booba kenn waxagu ko maanaam réew mii di réew Sénégal goo mën a état laïque la wante gëm naa ne xaw ma fu muy mujjee xaw ma danaañ fekkee xaw ma duñ fekkee mais ci loxoy diine lislaam yi lay mujj parce que li tax ma wax ko mooy boo seetloo ni nga xam ne moom lay évoluer surtout jigéen ñi ñoom ñooy njëkk a indi soppeeku ci loolu parce que danañ dem ba jigéen ñëpp buñ melee nii benn jigéen dootu jur kuy wax waxi dof
te sëriñ si ak nit ñi buñ àndee te sëriñ si gën a nite ñi nga xam ne ñoo jàng tubaab te ñoo leen dàq yoram réew loo ci mën a dégg li may wax ku organiser Tiwaawan organiser Touba ku la jox réew mi nga téye ko kon nag njuumte mënul weesu ñun li nga xam ne moom la ñuy def ñoo ñu jàng nasaraan ñoo ci gën a néew ñu accaparer état bi ñi jàng alxuraan génnee ca daara ya ñii jàng arab ñu gëm loolu leen ne yéen xamu leen dara mun leen a yoonam réew du sotti ñaara ngi nii ñi ko jàng alxuraan ak commerçant buñ ci bokkut du sotti ba baax muy àddinay tukki donc ma sa toog sama benn mbokk commerçant mu ne ma Habib Sy ñun waa Fuuta sama mbokk tukulóor yi bu ñu ñëw Ndakaaru mu ne xaftaan bu xotteeku la ñuy sol dàll yoo xam ne dañ koo takk buñ fi defee fukki at commencé yëkkati oto étage di dawal oto ngeen da ngeen defar réew mi di ngeen ci boole mënul sotti te dëgg la wax kon nag soose mbégte rek lañ mën a am parce que man xam nañ ni ma mel ak doxo ba xam ngeen ni ma mel ak Alaaji Naar jarul ñu koy wax doomam ma ngi toog Abdoul Aziz xam ngeen ni ma mel ak Sëriñ Ousmane xam ngeen ni ma mel ak ña fa dëkk ñëpp ba am fa turandoo te loolu sa baay ju baax ji Alaaji Naar sama wóllëre sama xarit Sëriñ Ousmane am doom fekk ko fa mu nekk Ndakaaru sa baay bu baax ba ne kii ak liñ seq ak Habib Sy duñ ko tuddee kenn lu dul moom yàlla barkel ko yàlla ko lafal yàlla lafal cat école ba muy jàngee toujours mooy raw yàlla na ko yàlla def muy mag te barkel ko su loolu woyee kii suma rakk la waade suma sëriñ la li mu wax ku baax ku gore rek ko mën a wax parce que man du ma ko wax yaree wuñ ma ko waane nag moom moo ma gën a xam ne loolu dafa raw suñu juddu ndaxte man ki jur suma yaay góor gi Biram Seck barki démb rek sama xalifa woo na ma ne ma loo ci mën a dégg sa maam Biram Seck ak góor gi Balla Ñande Jóob ñoom ñoo njëkk a ziyaare sa baay Amar Lamine kayitu junni ca jamono ja sama maam jur doom 1927 mu tuddee ko Alaaji Daawuda ñi ko mag bu fekkee am na ci turandoo Alaaji Daawuda bariwul sa baay ju baax ja Alaaji Amar Lamine am doom ñu la taf mu tuddee ko Nancy Sy di sama bàjjen nga am rak ñu fab ko tuddee ko Ale Badara Sy muy sama baay sa Alaaji Moussa di ñëw kër ga di dal sama kër baay Ale Badara Sy meeru Linguère yàlla may ko benn doom sama baay ma njóg si bi ma jur di gis kollere diggante Alaaji Moussa Ale Sy ak Ale Sy yàlla may ko doom mu ne taf na Alaaji Moussa ma ñëw ne ko bàyyi ko tuddee mu ne ma Alaaji Moussa Dia ma ne ko def nga lu baax mu ne ma waane boo gisee ma def ko dama xam ne kii di sama mag di Ale Sy li mu seq ak Alaaji Moussa bu ko yàlla mayoon doom moom la koy tuddee te comme maam moom ñoo bokk ndey yàlla jagewulewu ko loolu la ale waroon def man ma def ko mag ñi kenn du ñoom kon yàlla na leen yàlla fayal li nga wax yëpp nag moom sa mbaaxa tax nga wax ko rek mais yaa ko liggéey yaa taxaw taxawaay bu mel noonu Jolof yaa défendre Jolof yaa défendre Mbëlëxe maa ngi fàttaliku keroog ba ñuy def commune la nga daj pour Mbëlëxe am commune boo amuloon taxawaay boobu tey Mbëlëxe du nekk commune bañ naan monsieur le maire de Mbëlëxe grâce à toi kon nag ña la fal
ña la fal rëcc wuñ lañ la doon fale parce que lañ la doon fale matee nga ko ñaari boor yépp foo ci taxaw mu mat bu dee ci wàllu sëriñ gi alhamdulilahi rabbi alamin bu dee ci wàllu état alhamdulilahi rabbi alamin kon nag soose am nga mag ju mat mag yàlla na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay yàlla na yàlla gën a boole man daal xam nga ne jàpp naa la te duma la baax insha allah bëgg naa la sopp naa la maa ngi lay ñaanal loo xewle loo ma yëgal insha allah ma ñëw teewe kon nag ci barke bés bi ñi ngi ziar ñëpp di ñaan ñëpp di ñaanal ñëpp di balu ñëpp di yóbbante nuyoo nag ci suñu kilifa ga Alaaji Njaga ngeen nuyu ñu ko bu baax Demba ñu ngi lay nuyu bu baax yu de la ziar nit du ëpp mbokkam waa Jolof fi daje waa Sénégal ñoo fi teew li nga wax daje bu garaaw la kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ